ñu ngi rey Maam Njaay ndànk par ndànk koo xam ne bu toogee day wax baat bu mu wax doo ci dellu macha allah ñépp di reetaan mu dem ba ragal mu dem ba mënatut a wax dem ba day kebetu di kaas rek naqar boobu nekk ci biir xol bi la nit ñi war a sóoraale calculer dundam sinon dañuy toog rek mu dee mu xaru wala mu discourage ci àddina mais buñ gërëmul jàmbaar yi ay yambar rek la ñuy gërëm. célébrité yi aw ma problème ak ñoom mais lan leen tekk ci réew mi def BBL xotti seen taati toog seen wen yi nekk ci série yi di juutoo ko wëngeetu caméraman bi di wane seen gat gi pour ñu mën a mbaraan ñooñu la ñuy respecté di leen wax bravo ki juddu ca ñàkk jaar ci territoire liggéey ba dugg avion ba am société di jël nit ñi kooku moom maam dafa bëri wax maam dafa soof maam dafa réew maam dafa fuuy critique maam moo leen gënal apprécier maam mais ki tekkiwul dara xotti gatam gi ba mu ñëw man ni ma ko bëggee ay yow théâtre bii rôle bu baax lay joué yéenay sarab ndeyam yéenay doomaraam yéenay imbécile yéen loolu ngeen bëgg. moo tax jigéenu Sénégal bu fi góorlu bul xaar kenn ku la tagg am leen jom takk leen seen sëri dem leen liggéeyi wallahi tallaahi yàgg bis bu génération bi changé dinañ xam ne yéen yéenay jàmbaar. gis nga guerre bi dafa yàgg de société bi moo leen bëgg a lor gis nga suprématie bi góor ñi am leen bëggul mu dakk moo tax ku am taatu réy ñu teg la ci kaw ku sew ñu yàq la ku ñuul ñu ne la da nga war a xees ku xees ñu tàccu la ku sol lu yiw ñu ne la da ngaa màggat ku yara dekku ñu ne la yaa fa ne dañoo bëgg seen valeur ngeen ñàkk ko ngir ñu mën leen a contrôler bëgguñ koy liggéey. yaay jàng Sénégal ba dem ci bureau ñu ne la ubbil tànk toog ci bureau munoo ko demal nga bañ ko sa moroomu jigéen ñëw nangu ko ubbi tànk moo tax da ngay dem ci administration di lijjanti dara yaa leen di wax la ñuy def parce que góor ñi ñoo bëgg yéen ngeen yambar. waa Sénégal ñan ñooy artistes yu siiw yi waxuma woykat artiste célébrité ñan ñoo siiw da ngeen mus a gis jigéen ju ñu indi ne kii kat dafa jàng ba am diplôme moo taxawal société bii neen ko def xool leen Anta Babacar Ngom day làkk français làkk anglais am ay diplôme international fu mu taxaw ñu tàcc ko mu taxaw di laaj réew mi ay jigéen di ko boole cuuju ganaar di ko ree loolu doon ree viral ci réseaux sociaux jigéen ñi ngeen nangu ko di ko partagé parce que lan ngeen patriote ngeen nangu ko di ko partagé parce que lan ngeen Macky Sall la ngeen fàtte ne seen moroomu jigéen moo demoon jàngi ba jàng jote mu am xam-xam ñëw ci réew mi di laaj réew mi ngeen boole ko cuuju ganaar di ko ree di reetaan ngeen boole ko ay cuuju ganaar di ree dama xool lii ma ne non Sénégal demagul donc ku mel ni ñu mel ni Maam Njaay Savon dañ leen war a dimbale xoolal fan yi Fanta Mboup ak Mama Vulgaire ñoo nekk viral ci réseaux sociaux yi waxuma ñoo def waxuma defuñu man Cheikh Ahmed Cissé buggumaa xam ñoo def buggumaa xam defuñu waaye lu mu bon nogay ak kii kara xaw ñaar ñooñu lu ñu bon saa yu ñu xëyee teg seen live di jaay seen jaay mi kan nga mus a gis mu taf leen wax ci ñoom lu rafet ne ñu ngi góorgóorlu kan nga gis mu taf leen ne ñu ngi reetaanloo ay nit di faj ay maladie di wéttali ñuy stressé nekk ci nit ñi kan moo ko def waaw man bu ma waxut ci yow nga dem nga am problème dama lay bàyyi ak ñi nga amal problème ñu régler ko mais du ma ut vie ci yow du ma ko def